soxna Aïda Saliou moom soxna Aïda Saliou nga xam ne moom la jox ci togg àjjuma yi dëppoo le 20 septembre fii ci Madinatu Salaam maa la ko wax waaye taw féex gi ci feeñ mooy tey 19 septembre waaw dëppoo bis bi nga xam ni 19 septembre 1990 moom Serigne Saliou ne sëñ Béthio bis bi tey barki Serigne Béthio ku la gis dem àjjana ku la gis dem àjjana waaw bis boobu nag day bis bu historique ndeysaan moo tax bu ci indee jëfam ju rafet bii waaw jëf joo gis bis ba da ciy am solo bërëb bañ koy indi da ciy am solo barki Serigne Béthio moo tax nag yaa ngi noonu yegg si cey sëñ Béthio soxna Aïda Saliou jarul lakk déedéet moom mi feeñal lii maa la ko wax waaye ñu ngi ndokkalee ndeysaan taalibeem bi amiram bi ndeysaan jàmbaaram ji jërëjëfati Serigne jërëjëfati Serigne amiin baax a baax ndeysaan amiin soxna Aïda Saliou amiin amiin li may wax gars yi naan togg ajuma diw ak togg ajuma diw amul togg ajuma ku tedd gi moom soxna Aïda Saliou moom waaw léegi taw fiix bi nag mooy nun taalibe yi ci ay taalibe lew ko doom te mu jox ñu yëkkati benn mbir ci mbiram mu soxla liggéey bi nga xam moo ko am nee nañu ak ay ndongo kon loolu la ñuy indi nii ndeysaan ndax xeeb ko tey day ñaan mu yàgg fi loolu tamit moom soxna Aïda Saliou Serigne Béthio jërëjëf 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 Serigne Béthio